Coucou, hello méga, mes amis, c'est Rita Paradis Massaye Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne di ñaanal ñëpp weeru kooru jàmm ak salaam ñu ngi ci njeexintal gi waaye ñëpp tal ko fekkee rek daa di àndandoowaat rek daa di wari ci jàmm ak salaam tey nag samay chronique dafay wax ci ñi nga xamante ne dañu nekk ci biir këru famille yooyu noonu biir këru famille yooyu nga xamante ne benn toilette rek moo fay am benn douche moo fay am ñenn ñi dañuy am salle de bain mais am na kër yoo xamante ne benn douche moo fay am douche boobu nag bu koor jotee rek ndeysaan danga koy yërëm parce que nee naa la xam nga koor bu ndogu jotee nit ñi dañuy jaxase ay lekk yu bari ku ci nekk lu nekk nga bëgg ko lekk lu nekk nga bëgg ko jaxase sa biir bi léegi nag benn heure bi li nga lekk noonu yëpp bu ko jaxasoowee ba jaxasoo nag ku nekk bëgg a dem toilette oho am na ñoo xam ne bu ñu duggee ci douche ba génn rek noo nga bañ sa boo fa duggee rek sa journée yàqu parce que nit ñi dafa am nit ñoo xam ne dañu salte mu am ñoo xamante ne nii dañu set donc ñi nga xamante ne nii dañu salte bu ñu duggee ci douche moom dañu koy yàq ba mu yàqu bàyyi ko fa du leen déranger vergogne mais yow mi nga xamante ne en fait da nga set doo mun a dëkk ak ñooñu donc tout le temps rek problème day am parce que kii day dugg day salte dugg ci douche bi génn yow mi set nga dugg ci douche bi coow la ne kur moo tax bu koor ñëwee douche yooyu ngay gën a yërëm parce que liñ leen di yen duñ ko antan parfois ça déborde moo tax dañuy ñaanal ñëpp ku ci nekk yàlla may la xeewal rek nga daal di am sa salle de bain ndax nee naa la salle de bain mooy sutura mooy lépp boo ko amee rek da ngay tranquille ndax loo fa def di nga ko nettoyer ba mu set wecc ba yow di nga fa mën tëdd sax nelew mais nag par contre am na salle de bain yoo xamante ne nii moom oho bu dee ay nit ñu salte rek ngay xam dina am xet dina salte dina ons dina tilim donc man moom lu may ñaanal nit yi ku ci nekk nga am sa salle de bain wu bopp mais douche publique yi moom oh dañ leen di yen loo xamante ne ni dañuy dem ba duñ ko attan xet gi ne kur nag ci biir kër gi ñi salte ñoom du leen déranger mais yow mi nga xamante ne da nga set munoo supporter salte yow daf lay déranger te doo ci mun dara parce que t'as pas les moyens da ngay dund ci loolu vive obligé donc sama gars yi nañuy ñaan yàlla vive obligé donc sama gars yi nañuy ñaan yàlla set dafa baax ci doomu aadama parce que mooy dundal xol di ko naatal di ko bellil di tax ngay am wergu yaram boo setee da ngay happy di belli di nayi sa yaram di feex waaye bu fekkee da nga salte nag mooy waral nag ngay am jàngaro yu sew yooyu kon sama gars yi tey samay chronique ci loolu la doon wax bu kàddu yi ñaawee rek ngeen jéggal ma mais lu société bi di dund la c'est dommage. I love you so much. Thank you.